am na ñoo xam ne si dañuy fekk mbaam mu dee ñu fees ko jël der bi def koy daal am na loo boo ko bindee say tànk deru mbaam mi nga def koy daal def ci li nga ci war a def place boo ko duggee borom daanu kër goo ko duggee mu tas waaw kër goo ko duggee ñëpp danañ génn dem baa ñu dee ba set wecc bu dee place borom faaw day daanu waaw moo tax njabar baaxul. ndax moom ñaan lay def day ñaan yàlla kuy ñaan nag moomoo sa bopp doo maye waaye sañ ngaa ñaanlu sëñ Mbaye maa ngi lay nuyu. bisimilah sëñ Bàcc ñu ngi lay fay ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bi sama xol sedd na lool ndax jéego yi ngeen dox ba egsi bi kontaan nañ ci lool wàllu ñaan nag day cër boo xam ne yàlla moo koy jagleel nit du koo xam ne si boo ko bëggee nekk rek nekk ko ndax mbiru suñu borom la lépp luñ ciy def nag danañ ko teg fi ñu ko war a teg waaye yàlla mi dara tëwut daal mi ngi ciy suturaal ndax jaar nañ ci loxo yoo xam ne buñ demee ba toog lépp lu ñuy def danañ ci am yaakaar bu wér ndax fu wér lañ ko jëlee te fu wér lañ koy teg bu dee wàllu koo xam ne da nga bëgg a tukki wala koo xam ay kayit da la jafe wala koo xam ne da nga ne ci xat-xat war a sangatu yi sa yaram defar ko yooyu daal wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax dañ ciy dox bu baax a baax. jërëjëf sëñ Mbaye gis nga ko moom tënkal na leen li ñu war a waxtaanee daan ko tijji nag waaye lu jiitu loolu dañuy laaj rek sëñ Mbaye lan moo ko dugal ci ñaan nga tënkal ñu ci 30 secondes rek sa jaar-jaar ndax ci daara ji nga ko jànge wala loo doon say maam la. man moom dama ko doon ci sama maam ci laa ko doon bi may nekk xale sax nga xam ne duggaguma ci njàng sax dama daan wut ab këriñ tëju ci biir néeg bi di dagg lu mel ne ay xaatim booba xale bu ndaw laa demaguma daara sax muy lu ma doon loo xam ne si damay engagé dara war koo liggéey ma tëddee ba guddi ñu ne ma fii ngay jaar mu xëyee jaar foofu yàlla di ma ci dimbale waaw loolu moom dafa am lu lay wan. waaw dafa am lu may wan moom wax dëgg yàlla dama am lu may wan. jógee di fa dem ci daara ji. jógee di fa dem ci daara ji terbiyu ñaar fukki at terbiyu naa ñaar fukki at waaw. jërëjëf kooku mooy Serigne Mbaye Tall bu ko defee numéro yooyu daw ci baaro écran bi moom mooy ay numéro am ku ko ci woo rek boo jëflanteeg moom di nga xam ni jëflante nga góor yàlla pire ndax wax naa leen ko nee naa leen man njur tojul sama bopp ku ma toogal nangoo wecceeg yéen ci xam-xam ndax man bëgguma kuy nax sénégalais yi man kenn du nax sénégalais yi di ko jaarale ci sama chaîne bi dama bëgg chaîne bi ku fiy jaar mu doon koo xam ne ku dëggu lay doon koo xam ne nii saa yoo jëlee xaalis sénégalais yi muy dërëm muy million la nga jëf la nga waxanteeg moom da nga ko jëf te kii wóolu naa ko ci yàlla rek laay def seede sëñ Mbaye jamono bi ku ne xam ne ni liggéeyante bi bari na léeg-léeg nga gis koo xam ne day tëdd tawat ñun dañ koo liggéey léeg-léeg nga gis koo xam ne ñun dañ koo sol ngelaw loolu yan pexe ngeen ci am. bu dee kuñ sol ngelaw bu ñëwee léegi ci kàttanu yàlla ak yonent bi li ma koy jox lu ñu suuroo lay doon rek ak lu muy sangoo ci kàttanu suñu borom mu dañ bu doon kuñ takk xalaa bu ñëwee buy egsi fii ma koy dindi ci kanamam du ma bàyyi ba mu ñibbi kër ga bu dee koo xam si dafa lekk ndaw bu dee kun takk xala taxawal foofu ndax loolu bari na loolu ci dëkk bi kunu takk xala maanaam ko nekkoon góor dem ba yàgg nekkatul góor nooy def ak moom kooku bu ñëwee li ma koy jox bu ko sangoo ak li muy suuroo day dañ du ko fanaanoo xala moom kuñ ko takk du ko fanaanoo waaw xala moom wax dëgg yàlla dimbale na ma ci. bu dee ku ngelaw solo tamit dama koy jox garab goo xam da koy suuroo mu dañ ngelaw seytaane moom da koy suuroo mu dañ waaw. mais léeg-léeg ñu ni des fois nga dégg ñu ni dañ maa liggéey mënatuma am dara sama buntu wërsëg dafa tëju am ñoo xam ne ni daanaka lu ñu dugg mu yàqu loolu lan moo koy faral di indi. loolu da ci am ñoo xam ne li nga xam ne mooy suñu baax ñoo xam ne duñ ko du def ndax man ki ma daan jàngal xam-xam boobu mosaan toog bi bis ba del si te sangatuwuma day tiit defoon na ne loolu nit ñemewu ko yaram nag dafa am lu mu laaj boo ko dee def nag mën nga bañ a tëju yenn tëju yi daal waaw nit ki daal day fonk yaramam di ko defar ndax mënta ñàkk. mais sëñ Ba est-ce que liggéey am na liggéey nit ñi est-ce que am na. njabar lu am la njabar am na trop am na lool njabar ku ko ñeme sax xamoo ko njabar lu am la waaye nag luñ mën a dindi la. am na waaye luñ mën a dindi la. am na njabar yoo xam damay gis ñu naan am na liggéey yoo xam ne kenn mënu ko toj est-ce que loolu am na. liggéey buñ mënta toj de man xanaa liggéey buñ mënta liggéey waaye liggéey buñ mën a liggéey rek mënees na ko toj. ah bon. waaw liggéey buñ nit mën a liggéey rek nit mën na ko toj waaw. léeg-léeg tamit nga gis koo xam dafa nekk ci place di liggéey ba yàgg mu yàqule place am doxatul wala amaana lu bëreem yàqu dara am doxatul ñii mu ne dañ koo liggéey ñii naan rap la ñii naan nangam loolu lan moo koy faral di indi nga xam ne koo xam ne mbiram day dox ba yàgg rek mbiram jigi-jigi ni kàkk taxaw. am na ñoo xam si war dana leen ko teg. lan war koo am na ñoo xam ku leen war balaa ren di déwén rek nga gis ko am na ñoo xam war a leen koy teg am na ñoo xam si nag nit a leen di xeex dem yàqal leen seen liggéey yàqu waaw. est-ce que rab dina def loolu rab damay faral di dégg ñu naan rab da lay rab dafay tee nit sax takk jabar mën ngaa takk jabar sax mu mel lu la dëddaleeg moom rab est-ce que mën na fexe ba téye say wërsëg.
rab mën na la defaral mën na la yàqal rab lim mën a yàq ci am na ñoo xam ne si raba leen yàqal ba seen àdduna sépp dafa yàqu am na ñooñu nag cat leen yàqal ñu bari cat moo leen gaare waaw ñu bari am na sangat boo xam ne si su ma ko defee ñetti fan koy sangoo boole ko juróom-ñaari pusaak benn nen yàlla xam ne boo ko sangatoo de lu nekkoon ci sa yaram ci ay pexe day dañ te kuy def ci yow dana def lu baax ku def ci yow lu baax rek dana day waar lool ci côté waaw loolu dinañ ci ñëw sangat boobu moom xam naa ni man mii di nga ma ci sangat ndax xam naa ni gars yi man ñu ngi may catu sama classe gu waa jooju sëñ Mbaye damay faral di dégg am ñoo xam dañuy déposer ay demande ci yenn place yi da ngay gis koo xam day déposer ay demande yu bari ci juróomi place kenn du ko jël nga gis koo xam day faral di lijjanti ay kayit du sotti ndax loolu mën nañ cee ñaan ba yàlla def ci jàppandi. waaw kooku man sangat laa lay jox ak ñaani kurus wax dëgg yàlla maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax wala wet googu moom alhamdulilah maa ngi ci sant bu baax. yaa ngi ciy def ay résultats. maa ngi ciy def résultat bu baax wax dëgg yàlla ndax Colobane gii ba fi ñëwee ba léegi ñaar fukki at mosuma toog Colobane waaw ku ñëw fi nga may fekk. waaw man de ba ma la xamee ba léegi yàgg na te xam naa ñoo xam ni yow yaa leen samp. waaw Colobane moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii mën naa ne buñ doon wax maay borom man leen maay borom ndax am naa fi daal cër waaw am naa fi cër bu baax a baax. waaw léegi sangat boobu nga xam ne nii da ngay sangat nit ki umu gi deñ liggéey bi deñ ngelaw yi deñ sànq bi ñëwee bi may waxtaan ak yow maa ngi gis nga may wan ay këyit ana këyit ya sax maa ngi gis nga naan maa këyit gi lii mooy kii sëñ Mbaye lii pour lii lan la. yii nii nit ku tëju moom lañ ci dindi ku tëju lañ ci dindi nit koo xam ne say mbiram dafa tëju daal waaw looloo ko tax a jóg. moo ko tax a jóg waaw nit ko ay mbiram tëju ñu bëgg mu tijjeeku waaw moo ko tax a jóg. waaw moo ko tax a jóg waaw. liggéey di moom bari na ci askan wi loolu liggéey bari na ci askan wi trop diw damaa liggéey ak diw damaa. yii maanaam bu fekkee dañ la liggéey kii dañ koy bind am na luñ koy booleel ci àll bi lañ koy jëlee maanaam teen bu të lañ koy booleeg doj yi moom ngay sangoo moom fu mu fekk liggéey da koy dindi ba mu set wecc waaw da koy dindi ba mu set wecc kàttanu suñu borom. waaw liggéeyante bi dafa bari trop ci dëkk bi te xam nga boo xoolee jamono bi moom naqari goo xam ne ni daanaka kenn wóolootul kenn ndax da ngay bokk ak nit sax genn kër ngeen ànd béjjunum nag mais dafa am lu ñu may faral di jàmbat léeg-léeg sëñ Mbaye jigéen ñi di ma ko jàmbat mooy am na jigéen ñoo xam ne nii yàlla dafa leen a nattu sëy bu nu dugg rek yàlla nattu leen sëy ba tas wala bu nu duggee ci sëy toog ca it am jafe-jafe am doom léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne dañuy ëmb bi tuuru nga gis ñoo xam ne nii ëmb sax duñ ca jaar lan mooy faral di waral loolu sëñ Mbaye. am na ñoo xam si rabal leen koy def waaye am na ñoo xam ne njabar lay doon rab moom mën naa def saa boo ëmbee mu yàq ko njabar mën naa def saa boo ëmbee mu yàq ko ndax am na loolu boo ko defee jigéen def ko ci jox ko ganaar guy nen mu naan ko nga bind ko def ci turu jigéen def ko ganaar guy nen mu naan ko yàlla xam ne ndaw si fu mu ëmbee rek mu tóor waaw nu mu ëmbee rek mu tóor fu mu ëmbee rek mu tóor. waaw loolu mën naa dañ. waaw lu mën a dañ la loolu lu mën a dañ la loolu lu mën a dañ la ndax am na loo xam ne dañ koy jox jigéen ndaw si mu def ko ci laax togg ko lekk way laa mu boole ko leneen lekk rek bu ko xasee lekk moom soobu suñu borom am na garab gu muy àndal mu sangoo ko day dañ bu ëmbatee day wut am na loo xam dañ koy jox wax ko lim koy booleel bu ko naanee di jël mu diwoo ko rek ëmb bi day toog du awarte. waaw nit lan la jublu ci diw du fi amee doom ndax dafa am ñoo xam dañoo am xam-xamu ni kii bu amee doom ji ëllëg dafa am lu muy tekki wala lan. am na ñoo xam ne dañ la dul jublu rek ñaar wujj lay doon way laa ku la bañ rek nit moom bu la bañee du la yéene dara ba tax na maanaam nit daal fu mu toll na jóg ci boppam rek ndax moo gën a wóor daal waaw ndax njabar moom baaxut. njabar baaxul dégg ngeen ko te xam ngeen ni sunu sang bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam muhammadu rasulillah ku ne xam na ni njabar nañ ko ba jàpp ko kon njabar moom kenn mënu cee mucc yàlla rek moo ci mën a muccal nit ak di ñaanlu ñu ngeeg sëñ Mbaye Tall góor yàlla sëñ Mbaye Tall borom wax def ndax man gis naa tur wu nekk ñu tuddee ko fi nit nee naa leen man njur tojul sama bopp képp koo xam ne nii naw naa la ci xam-xam rek góor yàlla piir nga te moom mii naw naa ko ci xam-xam ndax dañoo jëflante man ak moom